jërëjëf jërë ngeen jëfandi mbokk internet yéen ñu topp seen bii di NGTV tey la samedi yemoo ñetti fan ci weeru août 2024 ñu fas yéene ñëw ak yéen ci revue de presse bi laata loolee képp koy gan ci page bi ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche bi waaye bu leen fàtte like vidéo yi te di ko partagé. L'éveil quotidien la ñu koy doore mi xëy nag wax ci prochaine campagne agricole mu ne la Sonacos promet 7000 emplois saisi la nga xam te digg nañ ko jamono jëlee muy tolloo ko juróom-ñaari junniy emploi di ay xëy yoo xam te jàpp nañ ne danañu ko def ci biir réewum Sénégal at mu nekk daale ko ci diwén noonu la ko l'éveil quotidien xam de waaye tamit mën nañu directeur général bu Air Sénégal bu yees bi Tidiane Ndiaye ouvre un nouveau départ fas yéene nag jël li nga xam te moom moo nekk reen yi foofee nga xam te moom moo di ca Air Sénégal ngir nag daal di doxalaat li nga xam te moom moo di kër googe nga xam te bëri na ay jafe-jafe jamono jilee libération yéenikaay nañu agence pour la promotion et le développement de l'artisanat un pillage en toute impunité la nga xam te nemmeeku nañ ko ci kër googule mooy koppare nga xam te dugal nañ ko ci daal dañu koy salfaañe di ko caqat-caqate du ko dugal fu bokkul ak fa nga xam te ni foofee la war a dem libération yéenikaay nañu inspection générale des finances ak cour des comptes ñoom ñëpp daal di woon nañuy sàkku ñu daal di topp ñi nga xam te ñoom ñoo di njiit ya daal di lañu yóbbu ci yoon ndax nag gannaaw ba nga xam te dañu def ay rapport dañu jàpp te ñoom am na lu bëri loo xam te def nañ ko fa ca lu jaarul yoon waaye rapport yooyu la dañu ko jël gas ba mu xóot suul ko ñuy tamit li nga xam te moom la ñuy woowee fonds de garantie des projets artisanaux naka la ñu ko jël daal di koy caqat-caqate loolee lépp libération yéeni kaay xëy na dikkaat ci waaye tamit mu daal di xëy jox kàddu ki nga xam te moom moo di Jean Baptiste Tine nekk ministre de l'intérieur mi àddu ci li nga xam te moo ñeel wàllum l'accident yu métti ci biir réewum Sénégal mu ne loolee nag ñi nga xam te ñoom ñooy njaag jamono ji moo di chauffeur si service technique yi ak ñi nga xam te ñoom ñoo di takk der yi nekk ci kaw tali bi waaye itam ni ki démb ñetti nit ñàkkat nañu seen bakkan ci benn l'accident boo xamante mu nga am na foofee nga xam te moom moo di ca Bandia libération yéeni kaay dikkaat na ci direct news nañu lu jëm ci wàllum reddition des comptes ki nga xam te moom moo di Omar Youm la nga xam te moom lay ragal moo am jamono jili daal mooy benn sélection des juges maanaam tànn ñi nga xam te ñoom ñoo war a doon àttekat yi ngir nag daal di topp ñi nga xam te ni dañu njort ni ñoom dañu luubal alalu askan ni no de loolee bu ñu ko ni doxalee daanaka dana ñaaw lool ci biir réewum Sénégal loolee di kàddu yu Omar Youm Le Soleil yéeni kaay wax ci journée de mobilisation citoyenne et de l'arbre du 3 au 4 août ni ki ñetti fan jàpp ñeenti fan ci weeru août la ñu fas yéene daal di defal li nga xam te mooy bés ba ñu jagleel lu jëm ci wàllum garab mu ne reboiser pour survivre askanu Sénégal fas yéene ñu daal di jël ay garab jëmbataat ko ci biir réewum Sénégal bi loolee nag ngir gën a taaral sunu dëkkuwaay waaye tamit gën ko ñoŋal ngir nag sunu ko dundin gën a mucc ayib noonu la ko Le Soleil yéeni kaay xamle le peuple quotidien nañu nag polémique du voile la nga xam te moom moo di coow li judd ci li nga xam te moom moo di muuraayu tutank yi jàng ci biir daara yi te Ousmane Sonko ilimaani jëwri ji ne woon ñooñee war nañu mën a dem jàng ci l'école yi nga xam te moom la ñu bëgg te duñ ci ànd ak benn jafe-jafe le public yéeni kaay ñu ne c'est le Sonko bashing mu nga xam te nemmeeku nañ ko jamono jële daal mooy bëri na ñoo xamante ne ni ñu ngi attaqué ilimaani jëwriñ ji ci wax jooje nga xam te waxoon na ko ni bëgg na nag ki nga xam te ñoom ñoo di xale yi dootuñu am benn jafe-jafe ci l'école yi nga xam te ñoom la ñuy jàng bu fekkente ni ñoom dañu jël dogal ni dañuy muuru réew mi quotidien dikkaat ci l'accident bi nga xam te am na foofee ca yoonu Bandia ba mu ne ñetti nit ñoo ca daal di faatu l'hécatombe se poursuit nag ñi nga xam te nemmeeku nañ ko ci ay jee daal ay ak l'accident yu métti mu ngi wéy di am ci biir réewum Sénégal ba léegi 24 heures yéeni kaay nañu service de contrôle et recrudescence des accidents de la route Jean Baptiste Tine met le doigt dans la plaie la nga xam te xamle na ko moom Jean Baptiste Tine daal mooy ñi nga xam te ñoom ñoo di services sociaux yi ak ñi nga xam te ñoo di takk der yi ak yeneen i nit ñoo xam te daal ay kilifa lañu ak chauffeur si ñoom ñëpp ku ci nekk am nga responsabilité ci li nga xam te moo ñeel l'accident yu métti yi am ci biir réewum Sénégal ba tax la nag muy sàgg kenn ku nekk ci ñoom rek nga daal di jël la nga xam te moom moo nekk say matuwaay bu ko defee ñu mën a xeex li nga xam te moom moo di l'accident yooyu les 24 heures tamit wax na ci itam bés bi nga xam te moom la ñu jagleel jëmbat garab ci biir réewum Sénégal mu ne journée nationale de l'arbre lancement campagne nationale de reboisement Bassirou Diomaye Faye attendé dimanche à Touba ni ki dibéer ji ñu dëgmal ñu ngi koy xaarandi ko foofee nga xam te moom moo di ca dëkk bu sell ba ndax foofee la ñu fas yéene tàmbalee li nga xam te moom moo di bés bi ñu jagleel jëmbat garab ci biir réewum Sénégal dana ko ànd ak waa dëkk ba ànd ko ak waa kuréel googee ñu duppee Touba ci kanam noonu la ko journal bi xam de bés bi yéeni kaay xëy itam daal di dalal ki nga xam te moom moo di Serigne Mboup nekk maire boobu Kaolack mu ne Serigne Mboup sur la préférence nationale du régime mu ne il risque de faire la même chose que Macky boo moytul nag na nga xam te noonu la Macky Sall doon doxale nguuru gi fi nekk ni suñu moytul noonu la ñu nar a mujj nag ci li nga xam te moo ñeel wàllum préférence nationale waaye tamit wax ci guerre bi nga xam te dox na ci diggante ñi farak Moussa Balla ak ki nga xam te ni moom moo di Abdoulaye Sow mu ne une vidéo installe un malaise à l'urbanisme la nga xam te moom moo nekk ca ministère de l'urbanisme daal ku ci nekk am nga foofu féete ñi nga xam te ñoom ñoo bokk ci Abdoulaye Seydou Sow ak ñi nga xam te ñoo bokk ci Moussa Balla Fofana nag dafa mel ni ku ci nekk am nga koy jàppal tànk te nag nga xam te noonee la ñuy doxalee mën na indi coow waaye tamit fitna ci googulek ministère noonu la ko journal bi xam ne le quotidien yéeni kaay nañu ANSD conditions de vie des ménages la pauvreté
l'humanité prend l'ascenseur mooy 500 000 nouveaux pauvres en 4 ans ñeenti at yi nga xam te moom la ñu génn lu toll ak juróomi téeméeri junni nit ñu ndóol yokku nañ ci biir réewum Sénégal waaye tamit mu ne les ménages tenus par les femmes moins impactés ñi nga xam te ni daal ñoo di njaboot yi nga xam te ay soxna ñoo fa nekk ñoom daal ndóol gi sonalu leen bu baax loolee le quotidien yi ni kaay dikkaat ci waaye tamit dikkaat na ci li nga xam te ni moom moo nekk kàddu yi nga xam te ni Omar Youm yëkkati na ko mu ne nag je redoute un règlement de compte li nga xam te moom moo ñeel wàllum reddition des comptes moom Omar Youm daal la nga xam te ni tiit na ko jamono jile mooy moo dugg ci wàllum règlement des comptes mu nekk mbir moo xam te dafay nuru ak payonte diggante ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yu yees yi fi nekk jamono jile ak ñi nga xam te ñoom la ñu fa wuutoo loolee di kàdduy Omar Youm l'informateur nañu convocation à la gendarmerie de l'ex-directeur général de DPC Diégui Diop Fall ndax loolee moo di tàmbali li nga xam te moom moo di traque bi topp ñi nga xam te jàpp ñi dañu luubal am déet l'informateur yéeni kay xëy fase ci xëtam bu njëkk ko ki nga xam te moom moo nekkoon jiital DPS di Diégui Diop Fall mi nga xam te woolu nañ ko niki altine ji foofee nga xam te moom moo di ca gendarmerie l'évidence quotidien nañu convoqué à la brigade de recherche ce lundi Diégui Diop défie son ex-ministre né politique de Bambey la nga xam te xamle na ko nag mooy ka nga xam te moom moo nekkoon kilifaam ci wàllum politique nekk ab tungu ne dëkk ca Bambey mooy ki nga xamante ni moom moo ko bëgg na saxal bëgg ko fitnaal bëgg ko toroxal waaye nag moom taxaw na temm ngir jàmmaar la ak moom loolee di kàddu yi nga xam te soxna si yëkkati na ko ci biir journal bi di l'évidence au quotidien ci biir journal bi tamit lu ñeel wàllum gestion irrationnelle du foncier sous l'ancien régime mu ne Alioune Sarr soutient la volonté affichée du président Diomaye ka nga xam te nekkoon na ministre ci jamonoy Macky Sall di Alioune Sarr la nga xam te xamle na ko daal mooy la nga xam te daal ñeel na wàllum doxalin gu sellul ga ñu fi nemmeeku woon ci wàllum suuf si dogal bi nga xam te suñu kilifa jël nañ ko jamono ji ngir nag daal di ci andi ay coppite waaye tamit fexe ba mbir moomu lay gën a jaar yoon ànd na ci ak ñoom te tamit dana leen ci gunge noonu la ko Alioune Sarr nekkoon ministre ci Macky Sall daal di xam ne le public yéenikaay ne ñu nag ci lu jëm ci wàllum découverte Philippe et Marie premier couple sénégalais sur le Kilimanjaro ñooy ñaar ñi nga xam te ñoom ñoo njëkk a dem foofee nga xam te moom moo di ca Kilimanjaro def la nga xam te moom la ñuy woowee découverte en relief quotidien xëy dem foofee nga xam te moom moo di ca Ndar Géej mu ne le Prytanée militaire honore l'excellence ñoom nag daal nañu tatagal ñi nga xam te ñoom ñoo nekk seen i ndongo ya nga xam te nag jàpp nañ ni bokk nañ ci ñi nga xam te ñoom ñoo gën a xereñ ren jilee ci wàllum njàng mi ak njàngale mi ba tax nag ñu daal di jël ay neexal daal di leen koy jagleel en relief quotidien dikkaat na ci Dakar Express moom nag xëy di wax ci wàllum plan de circulation bu yees bi nga xam te ni Dakar Dem Dikk am na ko mu ne le BRT dicte sa voie ñi nga xam te ñoom ñoo di waa BRT bi daal fi mu toll nii daal ñoom ñooy wone xaal yi nga xam te bëgg nañu fa jaar ak yi nga xam te yeneen woto yu foofee la ñu war a jaar mu ne les charrettes et autres pousse enlevés du décor génne nañ leen ci li nga xam te moom moo di circulation par Ndakaaru bi ci yoonu BRT bi waaye tamit ils sont interdits de circuler sur le tracé du bus yoon woowee nga xam te fa la BRT bi jaar daal du charrette du pousse du beneenu xeetu ndaamaar goo xam te may nañ la nga jaar fa noonee la ko journal bi di Dakar Express xam ne source a nañu nag ñaar fukki nit ñoo daal di faatu ci suñu yoon ci fukki fan yi nga xam te moom la ñu génn mu ne lekkaa tomb l'accident yi bëri na mel na ni tulleeg màlle ci biir réewum Sénégal kenn xamul naka la ñuy def ba indi saafara ci mbir moomu la ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi war nañ ci àddu ca na mu gën a gaawe loolee ne source a dikkaat ci ca na mu gën a yaatu waaye tamit mu ne ñu ko lu ñeel wàllum grève bi nga xam te décrété nañ ko te ñi nga xam te ñoo di personnel bu Sabodala Gold Operation ñoom ñoo ko amal ñu ne la direction réplique par le gatsa ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi boobu lépp entreprise nag ñoom afintoo la ñu daal di jël dogal def ko ak ñi nga xam te ñoom ñoo di liggéeykat ya ndax fas yéene ñu leen a bàyyee dara fas yéene wuñu leen a bàyyi ñu daal di grève ca na mu leen neexee waaye tamit mu dikkaat ci nga xam te moo ñeel sanction financière yu CNG d'élite di kuréel gi nga xam te mooy saytu wàllum làmb ci biir réewum Sénégal mu ne nag ñi nga xam te ñoom ñoo di mbër yi nag pare nañ pour jàmmarloo ak ñi nga xam te ñoom ñoo di CNG bi waaye tamit Gris Bordeaux Eumeu Sène Franc ñoom nag la nga xam te xamle nañ ko daal mooy wàllum favoritisme daal maanaam yaa ma neex dafa am ci biir làmb ji waaye tax nag ñoom ñu yëkkati ay kàddu jagleel ko ki nga xam te moom moo di Alioune Seye tribune yéenikaay moom itamit xëy na di kaa ci li nga xam te moom moo neel wàllum l'accident yooyu nga xam te bëri na ci réewum Sénégal jamono ji mu ne 25 personnes tuées dans des accidents de la route lu toll ko ñaar fukki nit ak juróom faatu nañ ci l'accident yi ci fan yi nga xam te ni moom la ñu génn waaye tamit am na ci fukk ak ñaar yoo xamante ni diggante Ngaay ak Kébémer la ñu daal di faatoo juróom benn ci ñoom ñu nga faatu fa nga xam te moom moo di ca njulu maaj yi am na ci ñett tout tànk yoo xam te faatu nañ ci biir l'accident yi foofee ca Saraya ñeenti nit tamit faatu nañ ca Bandia jàpp Louga waaye tamit ki nga xam te moom moo di ministère de l'intérieur di Jean Baptiste Tine la nga xam ne wax na ko nag mooy ñi nga xam te ñoom ñoo di chauffeur si waaye tamit client yi ak ñi nga xam te ñoom ñoo di yenn kilifa yi ñoom nag ñooy responsable yooyu lay l'accident te ku ci nekk war nga xoolaat sa doxalin waaye tamit sa toogaay ngir lu ni mel ñu gën koo gàntal ci biir réewum Sénégal la nga xam te nag fas yéene nañu ko def mooy daal di jël ay dogal yoo xam te ne danañu gunge li nga xam te moom moo ñeel wàllum transport bi bu ko defee nag l'accident de la route yooyu lay wàññeeku
lool ci biir réewum Sénégal noonee la ko tribune yéenekaay xamle. foofee la revue de presse bi buuree kon ñu jox leen dig daje ci kanam incha allah ak beneen vidéo balaa boobee ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te ngeen activé cloche bi bu leen fàtte di like vidéo yi jërë ngeen jëf ñu yendu jàmm ba suba ak jàmm incha allah ci yeneen revue de presse.